yu ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetoon yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara lii ngay def xew yi ne kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fiy toog sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaan rek di ndóol bu ko defee it bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñu borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci àdduna li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi mën leen a musal mën leen a xàjjeel li bon dugal leen ci lu baax lu dul lislaam rek ñu dem nag ba ni ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex am jaasi ju nekk ci seen wet nekk ci mbaram ñu njëkkante jaasi ji dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji dof bu mag bi jàpp ci mbar mi ñu déndoo jaasi ji bojj ko dof bu mag bi ne ko ndegam jaasi mën a gaañe rawatina mbar mi naan ko tandiix wan na boo yëkkatee jaasi jëm ci yow bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett mu daal di wacc jaasi ja loolooy sunu misaal danoo am li gën te xamuñu ko ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara mu di li nu mag ñu baax ñi bu ma waxee mag ñu baax ñi seen xel dana dem ci seen waaye danaa ci ñëw naa yàkkamti ngeen insha allah li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon nga xam ne moo tax nu wuuteeg réewi lislaam yépp boo seetee lislaam Sénégal rek la gën a dëgëre lu ko waral tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la dese amul feneen ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna yóbbu ne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci lislaam jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek loolu waral li leen dal leen bu ñu seetee ne réew yi gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw lislaam jàmm du fa am mukk lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime organisé fa la samp taatam mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax nekk ci toor kee am dëgg sa xaalis tax ñu àtteel la jox la dëgg jox ko toor fa la fekk baax doomu aadama dem ba ci woroom fal xelam folli maanaam révélation maanaam mooy waxyu dal di sàkk seeni système yi bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñii di leen jariñ di lor ñi ci des waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab atte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko atte l'islam nag mooy atte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci atte yi te du soppi ko mukk ki am dëgg rek la ñuy jox dëgg ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk nga xam ne ki am dëgg lu mu ñàkk lu mu doyadi du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen loolu mën a indi jàmm ci lislaam nu gis na nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yépp ba def ni dof bu ndaw bi defoon li keneen am te li nu amee gën ko nu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu ñu gis ne musiba yi dal yépp ñàkk gi ñàkk nawet gi dévaluation yi ak yi ni mel yépp yar karawaas bu suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin-naas liyuziiqahum ba'da llazii amilu gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na
ci géej ak ci jéeri ci